asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi suñ borom yàlla subhaanahu wa taala dafa yónni suñu yonante di sayyiduna muhammad alayhi salatu wasalaam ci àdduna bi mu doon ab jirim doon moom donc amul baay amul ay frère wala bokk ay sœur sax yu mbokk ndey ak baay yaayam di aminatu bintu wahab ak maamam di abdul muttalib ñoom ñoo nekkoon wéeruwaay bi mu amoon ci àdduna bi waaye nag mbir mi nga xamante ni bi ñu bare ci jullit ñi dañ koo réeree mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn grande sœur waaye nag magam bu jigéen boobule nag ci yéeféeri la bokkoon ci ñi noonoo islam waaye nag bis ñëw lépp daal di soppeeku ànd leen nag ñun ngeen suivre topp bi la vidéo ngir ngeen xam histoire kooku ñuy wax Ashayma ibnatul Xaaris doon mbokk mu jigéen bu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag balaa ñuy tàmbali bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bés cloche de notification bi su leen vidéo bi neexee mbokk yi sang bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gane àdduna doon moom dong doonoon taawu baayam di Abdullah gane àdduna ginnaaw ay weer yu néew bi baayam boobu la di Abdullah génne àdduna feebar bu kenn mënul woon faj moo ko yóbbu maamam di Abdul Muttalib daal di féetewoo ak yaram te it bokkoon na ci aaday arab yi ñu jël seeni doom yóbbu leen ca kaw ga ñu ànd fa ak ñoo xamante ni bii dañ leen di nàmpal foofu le bokkoon ci giiri kaw ga bu ko defee ñu jël xale yi yóbbu leen fa ngir ñu nàmp ca kaw ga bu ko defee ñoom jigéen ñooñu le daal di jariñu ci payoor gi nga xamante ni bi moom la ñu jële ci seeni wayjur yàlla àtte xalimatu saadiya bokkoon ci jigéen ñi doon wër xale yu ñu nàmpal chance am moo nekkoon sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci xale yooyu la xalima daal di jël sang bi yóbbu ko ci aw gaayam nag nekkoon ci ndóol akuk ñàkk gu métte métti akuk wàñsu waaye nag xaw la jël sang bi sallallahu alayhi wa sallam nara dellu ci aw nitam ba yàlla daal di remplacer naqaram def ko muy mbégte ak bonheur waaye tamit yàlla daal di remplacer ak ñàkkam akuk ndóolam def ko mu di koom-koom ak barke ca la xamee ne nag ni xale bi dëgg-dëgg nag am na mbir mu rëy moo xamante ne moo nekk ci moom te it bokkul ak yeneen xale yi ci la daal di taqee ci moom nag ni ñàpp ci moom bëgg ko sopp ko lool daal di ñaan yaayam Amina pour mu bàyyeekook moom diir bu gën a yàgg waaye nag mbokk yi xanaa il faut rek ngeen laaj seen bopp ni sang bi naka la amee ab grande sœur ginnaaw bi nga xamante ne waaye juróom di Abdullah génn àdduna yaayam lànk ni du dencanteeg keneen dëgg-dëgg nag secret bi nekk ci loolu le mooy xalimatu saadiya mi nàmpal yoneen jamono bi nga xamante ni bii ci la yore woon sang bi di ko nàmpal dafa amoon doom bu jigéen bu am 6 ans di juróom-benn at ñu koy wax Ashayma ibnatul Xaaris moom Shayma moomu le jëmmi nàmp gi sang bi alayhi salatu wasalaam nàmp ci yaayam ci la doonee sœur yonent bi di mbokkam mu jigéen ci wàllum nàmp Shayma daan dimbali yaayam di ko jàppale ci muy toppatoo sang bi di ko jox mu lekk di foo ak moom waaye tamit di ko uuf ba yonent bi màgg dellu ci yaayam Amina bisiri jàll ati di romb suñu borom yàlla subhaanahu wa taala jël islam jox ko yonent bi taklif ko ngir mu woote xibaar yi doon dox diggante xalima ak doom ak diggante sang bi daal di arrêté ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi woon di jaamaarloo ak yéeféeri Quraysh di xeex ak ñoom gàddaay na fi dem Madinatul Munawwara giir yi tamit fuñ mënti nekk noonoo ko lool nit bani Saad bokkoon ci ñi nga xamante dañoo weddi woon sang bi alayhi salaatu wasalaam waaye tamit biralal ak noonoo islam biralal ak noonoo jullit ñi Shayma as-Saadiya nekkoon ci diine nitam weddi sang bi alayhi salatu wasalaam weddi islam bisi di jàll ati di romb ba suñu borom yàlla dimbali jullit ñi terale leen ñu ubbi makkatal mukarrama fatxu makka ñu ubbi makka mboolem giiri arab yépp topp leen ba mu des Hawzan ak Saqif banu Saad mi ngi bokkoon ci giir yooyu la Shayma bokkoon ci ñi nga xamante ni bii ci giir yooyu lañu ñi nga xamante nag ñoo di njiiti ñaari giir yooyu la defuñu lu dul préparé wu laxasaayu ba dëgër génne seeni góor ak seeni jigéen ngir jaamaaloo ak sang bi xeex ak moom ci la maarakatu Xunayn amee woon xare Xunayn suñu borom yàlla daal di dimbali jullit ñi ginnaaw xare boo xamante ni bii xare bu bari woon deret la woon jullit ñi dajale ci ay ngañaay jël ay prisonniers ak ay prisonnières waaye nag sœur yonent boobu la di Shayma bokkoon ci ñi nga xamante dañ koo jàpp mu bokkoon ci jigéen ñi nga xamante dañ leen a jàpp ñu di ay prisonnières sang bi ne xamuloon loolu le bi nga xamante ne jullit ñi dellu si waat nañu ak prisonnières yooyu la ci Makka Shayma dafa dukki jëm ci yonent bi alayhi salatu wasalaam bi mu ko gisee yuuxu ni ko yaa rasulallah man maay sa mbokk ma man maay sa sœur ci wàllu nàmp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw loolu moom ndaka lañ koy xame lan mooy mandarga bi mun ko xanaa ab matt ba ma mattoon ci sama ginnaaw bi nga xamante ni bii maa ngi la uufoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ràññatle xàmmekaay boobule daal di ko lalal ak kaalaam ni ko ay ca bismillah ñëwal jegesil toogal ci sama wet
yonent bi daal di ko toogal ci kaalam googule gënale ko bu baax ni ko su la neexee desal ci man dikku ñu sopp waaye tamit dikku ñu teral soo bëggee tamit ma libéré la bàyyi la nga dem ci say nit mu ni ko nag may libéré delloo ma ci samay nit yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko libéré delloo ko ci ay nitam Shayma nag deful dara lu dul rek daal di fësal islaamam xam ne ni tuub na dugg na ci diine islaam topp na sang bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal di ko jox ñetti jaam yu góor ak benn jaam bu jigéen jox ko ci ay jox ba mu doyal delloo ko ci aw nitam waaye nag yonent bi yemul rek ci teral Shayma kese di rek waaye teralam googule daf koo làmbe ba ci giiru Bani Saad ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna aw nitam moom Shayma ca Banu Saad dañoo daal di murtad génn ci islam Shayma daal di taxaw ab taxawaay bu ànd ak njàmbaarte di ci défendre islam ci lépp lu mu am ci kattan ba yàlla dindi fitna ci aw nitam ñu delluwaat ci islam radiyallahu anha moom Shayma nekkoon koo xamante ni bii ku daan jaamu yàlla lu bëree bëri la bokkoon ci jullit ñu jigéen ñi gën a rafet ay jëf waaye tamit bokkoon ci ñi gënoon a bëgg sang bi sallallahu alayhi wa sallam daan défendre diine sang bi ci la nekk continue ca ba ni nga xamante noonu la wujjee boroom subhaanahu wa taala Shayma nekkul rek moom moo nekkoon sœur yonent bi ci wàllum nàmp ndax yonent bi amoon na 3 frères ñetti mbokk yoo xamante ne bi ci wàllum nàmp la bokk ak ñoom ba tey ki ci gënoon siiw sax moo nekkoon bàyyi xam Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu bi nga xamante ni bi yonent bi dafa bëgg a denc soxna Ali ibn Abi Talib dafa ni ko xanaa doo denc doomu Hamza bu jigéen bi sang bi ni ko kooku sama doomu mbokk la ci wàllum nàmp Hamza radiyallahu anhu bokkoon ci jullit ñi ëppoon doole gënoon caa am kàttan waaye tamit yàlla defal ko tedd nga ci islam mu génn àdduna te fekk dafa shahid ci xare Uhud bu dee nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokkam yi des ñoo di Abu Salama al-Makhzumi ibnu ammati nabi moom doomu bàjjanu sang bi la sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñi nga xamante ni ñoo jiitu ci islam fekke xare Badar waaye nag bu muy génn àdduna boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ginnaaw xare Uhud yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan toppatoo njabootam ba sax bi mu génne àdduna sang bi dafa jël soxnaam joojule di Salama daal di ko denc soxna Salama daal di bokk ci yaayu jullit ñi ndax borom bi subhaanahu wa taala ma wax ci alquranul karim ci suratul ahzab ni wa azwajuhu ummahatuhum ki ñetteel mbokki sang bi ci wàllum nàmp moo di Abdullah ibnul Xaaris waaye nag am na beneen jigéen di mbokku Abdullah ibnul Xaaris moomu le ñu koy wax Anisatu ibnul Xaaris di mbokkam mu jigéen waaye nag seen yaay Halima as-Saadiya mbir mi de mën naa am sax li ëpp solo ci histoire Shayma moom mi nga xamante ne moo di sœur yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi fàttewul ngëneelu yaayam di Halimatu Saadiya ndax daf koo teral waaye tamit delloo ko lu baax la mu ko lebaloon malgré que ni mi ngi bokkoon ci ñi nga xamante ne dañoo weddi woon islam ñu bëree bëri sax ci yéen mën nañoo laaj ëllëgu ki doon nàmpal sang bi di Halimatu Saadiya fan la mujjee lan moo ko dal ci ak dundam li am ba am mooy Halimatu Saadiya dellu si na gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bisu xare Xaybar yonent bi lalal ko kaalaam toogal ko ci teelal ko comme ni mu teralee woon doomam bu jigéen ba ñuy wax ne sax Halima dugg na ci islam ak borom këram di alxaaris moom Halima daal di génn àdduna nag ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi mbokk yi kon nag ñi ngi yaakaar ni lii ñu leen àndal ci vidéo bi kat neex na leen su leen neexee bu leen fàtte aimé ngeen jàppale ñu waaye tamit soutenir ñu ci ñu continuer ngeen abonné ci chaîne bi te nag bu leen fàtte wax ñu ca dëgg-dëgg ndax xamoon ngeen ni sang bi amoon na grande sœur laataa bi la vidéo ñu ngi leen ci xaar di leen ci déglu kon nag dumtum bi xifdillahi wa riayati yàlla na leen yàlla sàmm waaye tamit kaaraangeen yàlla nay wàcc ci seen kaw saa su ne